tey moo woote parce que Momo bu wootee Alpha Dieng woote na Sabel Dieng woote na Mama Dieng woote na donc gis ngeen ni ñu nekkee tey jii yéen a ñu fekk fii tey Saraba ñu nekk en famille di préparer le spectacle en beauté donc bu ngeen ñëwee incha allah samedi le 6 vraiment promettre nañ leen spectacle bu ngeen mësul gis promettre nañ leen spectacle bu am originalité bu riche boo xamante ni liñ doon denc yëpp daal mën naa ne le 6 lay génn incha allahu rabbi ndax fii tey ku fi ñëw di nga xam ne tey jii vraiment tey professionnalisme lañ utiliser tey jii li nga xamante ni mooy ndaanaan tey jii feeñ na fi lépp feeñ na fi macha allah donc le 6 la lépp di leen. di ñaanaat jàmm ci Sénégal di wax ni nag li ci des bëreetul ñu ngi tàllal loxo ñëpp di ñaan ñu yàlla yóbbu ñu si ak jàmm incha allah on verra que du lourd incha allah jaajëf. pare nañ takku nañ ba dëgër laay ay la sis gu ñëwul doonoo ko doleti fecckat yi pare nañ Momo pare na lii laa wax man ba leneen ñëw laay spectacle bu doy war gars yi dañoo takku de dañoo takku ba mel ni naanaa programme bi du yomb parce que dañ koy jëlee dënn ndax dañoo namoon Momo public bi da ko namu mu nam public bi fecckat yi tamit noonu. yes salaam guys defe naa yéen a ngi dégg li may dégg nii ñu ngi leen di woo nag le 6 du yomb ngeen ñëw ñu lang yoole kalante def ba mu neex daal wax dëgg yàlla gars yi rendez-vous le 6 incha allah 6 day toj yaa ngi dégg. parce que lii ñu gis fii ci Saraba mu nekk ay préparation le 6 dal na suñu xel franchement parlant mu ànd ceeg ay frère am ak ay sœur am li ñuy wax rek pour gàttal di ko ñaanal que jour bi yàlla na am succès am réussite totale ci barki Serigne Saliou xel dal na et xol sedd na te yeggaguñu ci bis bi yàlla na yàlla yeggali ci barki Serigne Saliou yàlla musal leen ci ndong ak cat ci barki borom Touba kontaan nañ trop merci. asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk nag ci préparation yi nga xamante ni mooy le 6 ak kan suñu rakk Momo Dieng ñu ñëpp taxaw pour soutenir ko ànd ak moom ma def ak moom dio boo xamante ni incha allah ku ñëw le 6 ak le incha allah di nga xam ne lépp dëgg la ma war a jàkkaarloo moom muy sama rakk nag ñu war a def dio bu neex def ci lu tax nga réew dugal ci lu nekk daal du yomb daal incha allah le 6 incha allah. tabbi ak lu nu gësam duñu benn ñaari doomi buur géwël la ni muy sama rakk doon way ma doon way mu jël ma nag jox ma léppam nag bëgg ma trop sama rakk ji ma koy ñaanal yàlla na eggale sagoom ñu war a jàkkaarloo la si def ngéwal rek ba mu neex. donc muy sunu frère di ko ñaanal bisam bii nii yàlla na nekk bis bu réussir ndax moom Mohamed moom baax na yaru na amul problème franchement yàgg nañ trop donc maa koy ñaanal ci lii mu dugg nii muy sama mbokk artiste yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam ci barki Seydina Mohamed waaw Mohamed ndam rek xam naa ne da ngaa mën a way
pire sax kon yow du ma la wax doomi mbër jàngil bëre dama naan la yow ca kaw ca kanam. tey la dernier réglage yi xam naa ni moom luy jot na di wax sénégalais yi nañ ñëw Ciss parce que Mouhamed dafa am beneen facette bu mu war a wone dafa am leneen loo xamante ni daf ko war a wone ci bis boobu le 6 yàgg nañ ko préparé bi album bi génnee ba léegi mais maa ngi ñaan sénégalais yëpp ñu ñëw mobilisation maximum pour gis seen doom seen caat ñu xam ni li mu làq ci ay way bari na te ñu ngi leen di waajal lu doy waar spectacle bu doy waar Papa Ndiaye. Mouhamed doon daanaan kulu fadrin bu woyee ak Sabel morceau traditionnel wàcc na te ku ñëw Ciss dina gis spectacle bu doy waar parce que liñ leen dencal li nu war a génn daal moo bari Papa Ndiaye li nekk ci biiram yëpp daf ko bëgg a def Ciss Mouhamed ku yeex doo gis li nar a xew foofu parce que Mouhamed nar naa way sénégalais yi maa ngi leen di ñaan samedi ngeen ñëw bu ñu ñëwee foofu ngeen découvrir beneen facette Mouhamed. di nuyu waa Sénégal gépp di ziar ñëpp di leen wax ni nag li ñuy préparé nii dañ koy préparé pour musique moo gagné tey bu Momo Dieng tojee Ciss feesal ko dell ñëpp ñëw wuyu si ñëpp ñëw jàpp si loolu lu musique moo gagné kon tey jii li ñu mënta def rek mooy ku nekk da nga koy jàppee sa yëf rek ñëw foofu nooy maasaar indi tamay jooy xam nga mën ngoon a ñëw ay batterie am xam nga doo dégg sabari jooy xam nga ginnaaw suba la samedi foo jaar ma indi 20 tama ak benn boo xam dama ko posé woon tama pôle gi faaw mu ñëw ndax samedi le 6 incha allah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ne turam ak santam maa ngi tudd Abbi Ndoye bokk Dang Seere groupe Ndobin Bane. événement bi moom préparé wu nañ ci bu baax a baax def nañ luñ man fu ne dem nañ fa woote nañ caravane def nañ lépp li war ci bés bi xanaa ñuy ñaan yàlla rek yàlla réussiral bés bi liñ ci bëgg yàlla may ñu ci lu sut suñu njortu ndax Momo dafa nekk doomu aadama boo xamante ne dafa yëg nit bëgg ay mbokkam kon nag bu wootee lu toll ne Ciss dañ ko ci wuyu yàlla nañ ci yàlla yóbbu nag ci jàmm te may ñu ci lu raw suñu njort loolu rek la ñuy ñaan yàlla. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax a baax di julli ci sang-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vraiment di am mbégte di ñaan yàlla li nga xamante ne moom lañ sumb yàlla yeggali lépp te mottali lépp ndax moom rek mooy ki man te moom mooy mottali ndax gars yi def nañ li ñu war a def yëpp fan yi yëpp ñu ngi ci répétition yi ba tey la ñu nekkoon mën naa ne ci dernier réglage yi alhamdulilah mën naa ne gars yi pare nañ donc sénégalais yi rek ñoo des ak fans yi ñu leen di woowaat rek di leen wax ne daal liggéey bi macha allah yemb na kon nag ñoom ñoo ci des tey nag ñoom mbégte lool parce que tamit ku ñëw fii gis duo yi nga xamante ne def nañ ko ak sunu frère Pama Sabel sama mag benn jaata ak yeneen artistes yoo xamante ne incha allah dañuy nekk surprise ci soirée bi donc mi ngi noonu daal en tout cas événement boo ñu ngi leen di promettre du lourd loo xamante ne da ngeen di ñëw rek fête nationale la ñëw leen ñu fête ñu bége ñu kaf fo ree ñëpp bége ci jàmm ndax Momo Dieng loolu moo ko tax a jóg li ñu tax a jóg mooy musique sénégalaise jëm ca kanam kon nag gars yi fans yi ñu ngi leen di woowaat. mel ni amul stress sonn daal la ñuy gis sa kanam bi quoi am nañu répétition yi sonn Momo Dieng war a confiance boobu ndax Ciss dafa rëy nag. waaw mais xam nga Ciss rëy na lool waaye nit ñaa fay dem rek donc bu fa nit ña ñëwee dafay mel ni rëyul te incha allahu rabbi bon en tout cas liggéey nañu lu ñu war a liggéey et que vraiment su fekkee li yàlla doon dogal ba tey mu ngi koy dogal. am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax sénégalais yi ñu ngi koy waajal te àdduna yëpp ñu ngi koy waajal waa Gambie ñëw nañ waa Mauritanie xam nga sous région bi am na ñoo xam ne sax jóge nañ ba Mali uniquement pour événement bi am na ñoo xam ne ñëw nañ vacances pour événement bi donc événement boo xamante ne la vraiment nit ñi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax kon nag li may waxaat rek mooy ñu teel a ñëw ndax répertoire bi macha allah. yaatu na lool waaw di nuyuwaat sénégalais yi rek di woowaat fans yëpp du ñu tàyyi di leen woo di leen wax ne Momo seen Momo la Momo Sénégal la Momo àdduna musique sénégalaise mooy feete musique sénégalaise
relève sénégalaise mooy feete donc gars yi fête la ñëw leen ñu bége ñëw leen ñu kaf ñu wayandoo ak fans yi ñëpp kontaan ñu ñibbi ci jàmm teel leen a ñëw nag teel leen a ñëw de man loolu laay waxaat gars yi fans yi teel leen a ñëw incha allah Momo teel a ñëw ñu toj foofu bal ba tàkk